بركة الذي الوجود والخدم. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waa YouTube maa ngi leen di ziar TMS la communication multi service wala CMS sax maa ngi leen di ziar tey damaa ñëw yéen ci beneen vidéo mais nag ci beneen chaîne YouTube chaîne YouTube bi moo tudd communication multi service parce que chaîne YouTube dafa am jafe-jafe tuuti moo tax ma changé ko indi bi mais vidéo bi ñëw ak yéen tey mooy nit ki nan lay tijjee compte Google ak compte iPhone ñi nga xam ne dañuy doog am Google mbaa ñu doog am iPhone ak ñi nga xam ne amoon nañ ko mais fàtte nañ ko mu laa ñëw fàttali leen incha allah waaw seen YouTube bi nag bu bees la waaye yéen ngeen ci abonné en même temps ngeen ko partagé loolu moom maa leen ko ñaan ngeen partagé ko ndax li tax mooy dañ ko bëgg a monétiser tey léeg-léeg vidéo seen YouTube ba ñu ngi doon seetaan gars yi dañu ko topp bu baax a baax mais partagé ko ñu woon abonné wu ñu ngeen ci jàppoon nag ngeen ci jàppaat bu baax a baax ngeen partagé ko en même temps ngeen abonné ko su ko defee day tax ñu gën a sawar ci liggéey bi incha allah dañuy ñëw woon leen ci nit ki na lay tijjee compte Google ak compte iPhone yow mi yor iPhone wala yow mi yor Google yëpp mën ngaa seen vidéo ba mu jeex te nga topp ko saa ko defee pare di nga am compte incha allah su ko defee yow mi def vidéo bi boo gisee ne YouTube ne ñu ne la gars yi seetaan nañ ko lu bari mais aimé wuñ partagé wuñu day mel ni kon rek li ngay def baaxul moo tax ñu bëgg ngeen di ko partagé di aimé di commenter tamit di yokk di wàññi. léegi soo bëggee ubbi compte da nga yor iPhone ba nga yor ordinateur da nga dem ci Safari maa nga dem ci Google bi rek waaw mais nga yor iPhone loo mën a yore rek mën ngaa tëjji compte Google bi waaw iPhone bi nag moom ñaari fan la comme ni ñu ko waxee woon ci bële mais bii def naa mooy gën a tane tuuti soo bëggee tëjji compte kii Google te nga yor iPhone gis nga compte iPhone bi bu fekkee da nga ko jaay ci compte Google ci lay ëpp sécurité nga tëjji iPhone kese mais amul njëriñ boobu amee problème da ngay gaaw a taxaw waaw léegi soo bëggee tëjji compte iPhone moom la leen di wax nii da ngay ñëw Safari moo nekk wala Google rek fooy naviguer rek moo nekk Safari ci iPhone. waaw léegi voilà Safari da ngay bind Google Google ngay bind ci suuf bu lay yenn iPhone tamit ci kaw lay nekk comme ni ñu koy defee nii soo bindee Google li lay indi da ngay dem connexion moo nekk ci sa ndayoor ci koñ bi ci kaw nga dem connexion dafa lay indil créer un compte moom moo nekk pour nga ubbi benn compte bu bees dafa lay indil ñetti proposition moo nekk pour yow mooy pour moi pour say xale wala pour entreprise boo ci def nag dina am waroo tuuti ak morom ji mais du bari nag moom ñu ne dañuy def pour moi parce que compte bi ñu yoree nii suñu compte la léegi nag yow mi ci compte Google bi nag soo paree di nga ko mën a def seen YouTube di nga ko mën a def lépp tey di nga ko mën a def compte iPhone incha allah léegi boo defee pour moi dafay laaj noo tudd ak noo sant waaw ci misaal dañuy defoon tey NC noo sant après dañuy def OM mu laaj la nan ngay tuddee compte bi ngay tijji maanaam compte Google bi nan ngay tuddee nga xool ni nga ko bëgg tuddee nga bind ko ba mu jeex mais doo def nag @gmail loolu yow doo ko def moom moo koy def loolu da ko fi fekk ndax Google yëpp @gmail.com la loolu moo tax ñoom ñoo koy defal seen bopp sama yeneen compte yi nag mën naa am .fr .sn mais moom .com rek la am loolu moo tax léegi ñu tuddee ko tey Touba Mbal 65 nan la ñuy tijjee compte Google ci lañ nekk ak yéen nii ba léegi incha allah lii moom boo toppee vidéo ba mu soobee yàlla li nga mën a tijji sa compte Google tijji sa compte iPhone te doo am benn jafe-jafe compte bi day télécharge def lépp incha allah dafay laaj léegi sa mot de passe léegi da ngay remplir fii mot de passe bi dafay laaj ni nga confirmer ko ci deuxième bi yéen a koy gis nii da nga koy confirmer comme ni nga bindoon fii nag moom ngay bindaat ci suuf du waroo quoi day bokk ñu bind ko ñu xool te mën ngaa def fii coché bi nga affiché ko nga xool ndax li nga bind baax na wala baaxul ak ñoo bokk wala bokkuñu waaw léegi da ngay def suivant lii dafay laaj nga enregistré ci appareil bi waaw wala déet yow lay neex nga def yow lay neex nga bañ a enregistré léegi fii nag dafay laaj sa numéro bi nga xam ne mooy ànd ak compte bi ak benn email boo xam ne mooy ànd ak compte bi léegi nag soo neexee nga def ko soo neexee nga jàll ko mais yow boo ko jàllee bañ koo def day tax compte bi su amee problème rek yow pare nga ci mais soo ko defee nag day tax compte bi su amee problème ñoom ñu la ci envoyé problème bi compte bi am nga mën koo jotaat wala buñ koy pirater wala nangam waaw léegi soo defee sa numéro téléphone ba mu jeex boo neexee nga def benn adresse boo xam ne yow amoon nga adresse boobu noonu yaa ko amoon naka jeeg soo neexee it nga def numéro bi kese boo neexee nga def adresse bi kese yow lay neex rek
mais numéro bi moom baax na ci comme mën nga koo def léegi ñu xool numéro téléphone yi ñu ci def. waaw léegi ñu def ci benn adresse ñu xool. lii nag li tax ñu def adresse li tax ñu def @google.com bi mooy beneen compte la moo tax boo compte bi ñu tijji soo ko defee laaj nag léegi ban bis nga juddu ban weer nga juddu ban année nga juddu loolu moom moo ci topp. email yi yëpp nag ak numéro yi foog nga validé ko boo ko validé wul tamit du dox mais loolu ñoom dañ la ko laaj incha allah léegi ñu def jour bi ñu def weer bi après ñu def année bi ngeen partage vidéo bi ndax day tax ñu gën a sawar ci liggéey bi ngeen amee ko tamit en même temps ngeen commentaire ko ngeen jotal gaa yi jotul daal li fi dafay laaj léegi góor nga wala jigéen nga wala homme bi moom moo nekk góor femme bi moom moo nekk jigéen wala yenn ñi des moom li nga doon rek yow soo paree nga def suivant mu def lii condition yi nga accepté ndax yii mu lay laaj yëpp doo ko mën a xam yow boo accepté jeex na pare na yow am nga compte Google comme ni ko ñëpp am na compte Google bi nii mën naa dem seen YouTube mën naa def lépp compte bi pare na mën naa sauvegarder mën naa dem appel mën naa dem kii Google photo mën naa dem Play Store pour télécharger lépp lay def compte bi nii bi ni nga pare compte normal la amul moo yeneen compte yëpp ñooy am nii rek la ñuy tijjee compte Gmail amul complication léegi li ñuy def mooy dem ci ne la ñuy tijjee compte iPhone pour nga mën a télécharger ci sa iPhone ubbi sa bopp sa compte ngay télécharger loolu la ñuy ñëw ak yéen incha allah léegi nag foog nga lëkkale compte Google bi ak compte iPhone bi ngir nga am tuuti sécurité ci say compte yi nga bañ a fàtte nga bañ a am problème boo nee nga tijji iPhone directement mais loolu baaxul li ngeen ci iPhone ñu def comme ni ñu ko def ne nga defee ko noonu nga am iPhone bees nga tijji compte Google ba pare wala nga amoon compte Google nga def ko fi ba pare nga doog a def sa compte iCloud su nga tijji iPhone da nga ñëw fi ñuy bind su compte à iPhone su connecté à iPhone waaw su connecté à iPhone moom ngay laal mooy fi ñu def nit ki nii rek pour nga tijji sa compte xaar ni ñëw léegi boo laalee foofu lii lay indi leen defal sa email yow amagoo email iPhone li ngay def mooy da ngay def bu ne man awma compte waaw awma compte wala fàtte naa sama compte léegi boo dee nga laal foofu boo laal def lay wax créer compte su dee nga fàtte compte nga def ci suuf su dee nga créer compte nga def bi ci kaw ñun moom lañ laal bi suuf mooy boo fàttee sa compte léegi dafay laaj kon defal sa defal sa tur ak sa sant comme ñu la ko waa Google laaj woon léegi waa iPhone ñoo la koy laaj ma def NC noonu laa tudd mu daal di sant OM mu ne ma ban année nga juddu ak ban bis ak wan weer moo nekk ni suuf mu lay rempli premier weeru njëkk l'an 2000 laa koy def incha allah waaw kon l'an 2000 léegi noonu après ñu def suivant ci kaw en même temps ngeen aimé partagé ko parce que seen belle ngeen partagé bu baax ngeen gars yi abonné ci ndax liggéey bi ñu gën cee sawar léegi soo defee nii dafa lay laaj fii nag daf lay laaj ndax am masoon nga am compte wala déet mais ñu bari bu ñëwee fii dañuy ubbi compte iPhone directement mu defal leen ko iCloud.com boo compte boobu baaxul te li ngay def mooy da ngay wax ne yow amoon nga compte mu ne defal sa compte bi nga amoon kon nga daal def adresse bi nga doon créer sànq nii nga def ko mooy fii suuf ngay laal mu ne mooy am naa adresse wala fii suuf ngay laal mooy man awma adresse léegi man am naa adresse man damay remplir sama adresse bi ma amoon ndax mooy compte bi nga créer léegi nii ne wala ne lañ koy créer boobu sama compte la moom laay def fii yow mi amoon compte tamit sa compte ba nga amoon naka jëpp moom ngay dugal fii saa yoo ñëw fii wala laaj compte moom ngay def fii mooy nekk sa compte Google nekk sa compte iPhone nga xam ne boo ko defee ci iPhone mu dox boo ko defee ci Google mu dox mu pass ñooy wutee rek mais tuuti lay nekk bu rooy bu la neexee ñu tugal compte bi ñu xool compte bi ñu créé woon léegi nii moom la ñuy remplir fii ñu xool sama yaay ngeen partage vidéo bi
mu yaatu lool bu ko defee gars yi mën a abonné ci chaîne bi ñu def ko doxin bu gaaw génn xam-xam bi loolu lañ fas yéene incha allah dinañ ñëw ci modèle yi dinañ ñëw ci côté yëpp ngeen def ko ci commentaire yi bu ma tax ñu xam gars yi lan lañ gën a bëgg quoi. waaw ñu def Touba Mbal 65 lañ defoon yaakaar naa ñu enregistré ko bu ngeen paree ngeen def suivant waaw. léegi compte bi nag bu ngeen ko décosé woon wert bii nii compte bi du ànd ak iPhone compte la bu simple ni ma a cosé yëpp doo ci laal ni ngeen koy bàyyi parce que ni may baax bi waaw wert bi dafa la bëgg wax ne boo ko defee wert bi day ànd ak yow ci iPhone bu amee mise à jour mu wax la bu amee nangam mu wax la actualité iPhone daal day ànd ak compte bi maanaam day ànd ak actualité bi loolu moo tax doo décosé dara ngay bàyyi nii rek cosé bi mën ngaa cosé waaw ñu def compte bi ñu def suivant ñu xool. léegi mu laaj ñu mot de passe léegi comme ni ko Google laajee woon léegi bu la neexee ne yow sa li tax Google ak iPhone bu mot de passe bokkul iPhone daf lay obligé ne la faaw nga def majuscule faaw nga def minuscule faaw nga def numéro maanaam faaw nga def mbind mu mag ak mbind mu ndaw ak ay numéro waaw faaw nga def ñetti compte iPhone doo ko nangu léegi nag ñun suñ compte bi ñu defoon noonu la ñu defaat fii mais dañuy fexe ba def ko bu mag def ko bu ndaw rek mais même mot de passe lay doon bu la neexee nga changé si mot de passe nga def mot de passe yooyu loolu yow lay conseillé mais ñun ni ñu koy dijee lañ leen di woon incha allah waaw. mot de passe bi nag tax wan nañu ko mooy mot de passe la moo tax ma masqué ko iPhone boo bind mot de passe daf koy masqué mais ñun ñu ngi nekk di bind nii mais li ñu koy capturé moo tax affiché wul waaw bu ñu ko bindee pare boo defee ba pare da ngay def suivant rek parce que léeg-léeg navigation bii nag iPhone bi loolu moo ñu ngi ci biir iPhone bi iPhone booy def loo xam ne daf koy masqué moom boo capturé du ko jël même iPhone même Android yëpp loolu lañ mel booy def loo xam ne privé la loo xam ne confidentialité la xam confident la moom du ko wane léegi def nañ mot de passe ba pare léegi mu laaj ñu numéro téléphone comme ni ñu ko waa Google laajoon noonu la ñu ko wax iPhone laaje mooy defal sa numéro boo xam ne problème bu compte bi am ci la ñuy waxtaan ak yow waaw ñoom nag defuñ fi email mais bu duggee ci biir iPhone mën nga am email tamit comme ni nga ko amee mais ñoom email bi li tax defuñ email mooy email bi nga koy tijjee nii ñoom xam nañ ne email bu baax la kon tey ñoom numéro leen laaj nga def numéro ànd ak email bi nga ko doon tijjee yow email bi day email bu pare ba pare moo tax bu ñu la envoyé dañ leen ko envoyé ci numéro bi envoyé la ko ci email bi nga xam ne ñaari nga koy jotandoo alors moo tax fii tamit foog nga def numéro téléphone yaa xam ne ban numéro ngay def sa numéro wala numéro boo xam ne daal mi ngi dox parce que dañ ci yónnee code boo xam ne code boobu moom ngay jël dugal ko ñu doog a validé xam ne numéro bi yaa ko moom même fii it noonu la xam xool numéro bi gars yi noonu la ñuy génne numéro orange 237 dièse boo ko defee rek numéro orange bi day génn saa foo mën a nekk boo defee 237 dièse numéro bi day génn ngeen bàyyi ak xel noonu la ñuy génne numéro orange. après ma dugal ko fii kon def naa numéro bi def suivant léegi nañ def suivant ñu xool boo defee numéro bi da ngay def suivant nga xaar tuuti dañ lay yónnee benn code ci numéro bi nga dugaloon code boobu nag ngay jël tàppe ko fii nga daal di jàll kii bi nii su dee nag numéro bi mi ngi woon ci biir appareil bi ñoom ñoo koy dugal automatique ba pare nga def accepté lii ay conditions rek yaa koy lifin rek da ngay def accepté rek parce que faaw obligé dañ la koy obligé même boo nangul tamit du am compte bi foo yaa nangu rek ndax nga am compte bi. léegi ñu xaar iPhone bi connecté ko xool yi nga rempli woon yëpp ndax même woon na iPhone bi wala déet ci ay cloud bi xeet yooyu ñoo lay dugal nii bu paree rek. léegi dugal na ko mais nee la nga lëkkale sa mot de passe iPhone bi ak compte bi léegi loolu li muy jëriñ mooy
boo lëgatee bu nit jëloon sa compte ak sa mot de passe di ci restauré iPhone moom sa iPhone mën ngaa restauré ko programme yi dem ci iPhone booba daf lay laaj mot de passe bii nii mooy mot de passe bi nga ko defoon sa iPhone mot de passe bi boo ko xamul du mën a restauré données yi foofu même yow boo ko formanté woon bu ëllëgee au lieu mu laaj la compte waaye mën la laaj sax numéro mën la laaj code bii nii nga def sa code rek mu yomb moom ko mën ngaa fàtte mot de passe bi yooyu sa compte mais tey boo restauré woon iPhone bi def ko nii nga restauré ko mën na laaj code bi kese nga dugal code bi iPhone bi ubbee ko waat nga xam ne doo am problème boobu noonu waaw ni compte code bi nga xam ne moo ànd ak iPhone bi boobu la wax nga boole ko ak kii bi pour mu lëkkale données yi ak programme bi ak yëpp mu boole ko pour mu am nga am accès daal nga am accès ci mot de passe bi mu boole leen ñoom ñaar léegi dugal naa sama mot de passe léegi lii la indi fi mu nekk nii compte iPhone bi pare na léegi li des rek mooy mu vérifier ko maanaam mu valider ko maanaam validation bi li muy jëriñ mooy ñoom ñu xam ne yow Touba Mbal bii compte bi nga tëj nii yow yaa ko moom pour nan la nga xam ne mooy dañ la ci yónnee code boo xam ne code boobu nga jël nga dugal ko fi ñoom ñoo lay wax loolu pour ñu xam ne compte bi yaa ko moom da nga koy valider léegi su fekkee xamoo compte bi ne da ngay laal ci autre compte bi rek nga def ci compte boo xam mais su boobaa it boobu mënee sa iCloud waaw ñun bii nag xam nañ ko mooy suñu iCloud dañuy laal validation mu daal ñu envoyé code ci email bi ñu jël code boobu dugal ko fii waaye iPhone xam ne kon compte bi ñu envoyé message bi ñun tëj nañ ko ba jël ko dugal kon ñun compte bi ñun ñoo ko moom suñu compte la moo tax ñoom ñu defal ñu ko mu nekk iCloud au lieu ñu def Touba Mbal iCloud.com déedéet ñu def Touba Mbal gmail.com ba pare mu nekk compte iPhone ndax compte bi ñu ko tijjee ba léegi suñu compte la rek te ñun ñoo moom iPhone bi après ñu dem def vérification compte bi léegi mu ne ñu envoyé code ci email bi mooy code validation bi waaye léegi dañuy def envoyé ndax mën nañu ko ci envoyé waaw mën nañu envoyé dañuy def envoyé ñu xaar mën nañu léegi envoyé nañ leen ko jël leen code boobu ngeen dugal ko fii léegi code boobu nag ñun moom la ñuy dem jëli ko pour dugal ko fii incha allah. mën ngaa ñëw ci Gmail bi directement moom mail bi mu nekk ci iPhone bi. bu fi ñëw fa laaj ci compte ban adresse nga ci bëgg ban compte nga ci bëgg a tijji parce que mail bi compte yu bari lay jël ban compte nga ci nit ñu def compte Gmail ndax ñun code bi ci Gmail bi lañ bëgg a jël pour indi ko ci connecté ko fii iPhone bokkut ak pour ubbi sa pour lire am message rek lañ soxlaa jël yi léegi mu daal ñu indil ndax da ngeen utiliser compte continuer waaw ñu utiliser ko def autorisé mu daal ñu ubbil Gmail bi directement. su dee Gmail bi nag su dee message ñëwal ma message ñëwul it nañ leen wan beneen boo xam ne foofu ngay dugg pour jël message bi dugal ko foofu. léegi Gmail bi ubbeeku na am na 6 messages mais ñun gisuñu ci message bi nga xam ne moom la ñu waa iPhone envoyé gisuñu ko ci waaw léegi appareil bi génnewul wala léegi erreur lay nekk loolu rek mooy am problème léegi li ñuy def mooy. dañuy dem wëri ko feneen puisque ñu ngi ko xool nii ci am na 6 message mais nangul indi message bi pour code bi mu ñëwee ne indiwu ko gisuñu ko ci waaw mais nag comme dañu tijji woon nañ suñu compte Google ci navigateur ba maanaam fa ñuy naviguer maanaam Safari ba dañuy daal di doxantu ba Safari bu ñu nee foofu ubbi Safari ba dem ca message yi compte ba dinañ fa fekk message bi ñëw waa iPhone yooyu nañ jël ko dugal ko fi incha allah après loolu la ñu waaj a def nii. nga niñ ñëw Safari ñu dem ci point yu bari yi ni boo ko laajee daf la indil mboolem fonction yi nga xam ne moom la Google am yépp YouTube nangam ñu daal ñëw nag Gmail mooy fi ay message am nekk moom li ñuy dafa laaj nga télécharger Gmail nooy du ko jar parce que amaguñu compte bi pareegul moo tax mënu ko télécharger da ngay def rek ci suuf mooy ubbi ko ci biir parce que compte bi pareegul bu nga mën a télécharger waaw léegi nii mu indi message école bi moo nekk nii jël nañ ko code bi moo nekk nii moom lañ jël ñu doon dugal ko fële fi compte bi ñu doon tijjee compte bi xanaa li moom leer na ci yéen yaakaar na ñu dugalee def si ba comme niñ koy defee les comptes ay cloud bi pare na compte bi pare na comme compte yëpp 5 giga lañ lay may ñoom soo ma ci envoyé message léegi nii dama jot message bi mu la bëggee envoyé message dama lay envoyé message parce que compte bu pare la lépp ngi dox mais nag li mu mënugul mooy télécharger maanaam dem Apple Store compte Gmail nag su paree rek da ngay dem Play Store télécharger mais compte iPhone su paree mënoo dem Apple Store télécharger faaw nga defaat ay vérification pour nga mën a télécharger ci Apple Store bi loolu leen di ñëw woon incha allah loolu moo nekk compte kii bi iPhone bi léegi naka ngay def nag ba mën a télécharger su boobaa da ngay ñëw fi mu def continue média maanaam nangam na fi Apple Store bi ngay laal rek daal di def compte
boo defee compte directement daf la indi compte bi nga doon créé yow pour mu dugal ko ci Apple Store soo neexee nga dem Apple Store directement nga dugalaat foofu adresse bi ak mot de passe bi comment dina leen laaj bi lii mu lay bëgg laaj moom dina la ko laaj daf lay laaj mot de passe ngeen bàyyi xel mot de passe iPhone chaque instant iPhone day laaj mot de passe compte am lu ci bëree bëri su fekkee enregistré woo ko ci biir daf koy laaj lu bëree bëri moo tax waroo di ko fàtte nga ko war a bind fu mu la jege waaw mot de passe yi ne daf koy masqué du ko affiché dugal nañ ko après ñu enregistré dañu bëgg a Play Store daf ñu wax ne foog ñu vérifier pour ñu mën a télécharger Play Store waaw léegi bu ñu defee vérification nag daf ñu yóbbu fii ñu def continuer léegi fii la ñuy indi léegi fii nag ngeen bàyyi xel baax a baax gis naa yaa di jiwane ay compte mais ñu bari duñ ko leeral fii nii da ngay xool ba xam pays bi mu nekk Sénégal la wala France bu dee Sénégal wala France ngay am compte gratuit mais beneen pays boo fekk boo ko ok da ngay sonn rek mais doo am compte waaw flèche bi ngay laal flèche bii nii boo ko laalee indi le pays yëpp nga xool France maa nga xool Sénégal waaw parce que am na yenn ci appareil yoo xam ne du am Sénégal France rek lay am na yoo xam ne day am France am Sénégal mais léegi nag yaakaar naa yëpp am Sénégal nga daal koy coché fii daal def suivant boo defee ko suivant lii mooy bu doon beneen pays la aucun bi du ko am maanaam compte carte bancaire bi rek lay am loolu moo tax gars yi duñ ko mën a jàll mais su dee Sénégal ma France day am bii nii loolu moo tax il faut nga def ko même pour nga am aucun bi boo ko amee nag léegi ci ngay mën a am compte gratuit parce que am na pays yoo xam ne amuñu fa compte gratuit léegi fii li mu lay laaj mooy remplir ay rue nangam code postal yooyu lii moom yaa xool li fi remplir loo fi def day jàll xanaa code postal yi te code postal boo bëggee def sa code postal da ngay dem ci Google nga bind Touba def code postal wala nga bind Mbour code postal nga bind Dakar code postal ñu la code postal bi méngoo sa fi nga nekk nga daa koy def fii mu def code postal rue bi ak yi ne yaay remplir fi nga nekk rek ñun suñu code postal day nekk 222 55 comme ne nga jël bi di ko ne def code postal li mu fi jëriñ maanaam yaakaar naa pour ñu la ci envoyé ay dara xeet yooyu noonu bu ñu doon wax ak waa compte bi comme ça bu ñu ñëwoon ba côté yi nii soxla woon compte iPhone bi mën nañ ne diw saa code postal am fii la ñu dem jël lettre bi yóbbu ko foofu ngir yow nga mën ko jot yooyu ba defee code postal beneen tamit ne foofu leen la ko yóbbu loolu mooy différence bi waaw ville nga def Touba état nga def fi nga nekk moo xam Dakar moo xam feneen code postal loolu mooy njëriñam mooy da nga def code postal fi nga méngool fi nga nekk loolu moo tax lépp lu ñu yónnee ci compte bi bu loo war a jot même bu doon YouTube tey ñu war laa jox sa kii sa lu ñu la jox rek dañ koy yóbbu sa code postal bàyyi la ko foofu yaay dem nga xool ndax ñëw am nga ko fa la amoo ko fa nga laaj ñu jox la wala comme yooyu léegi boo defee Diourbel da ngay def sa numéro téléphone comme ni nga defoon numéro fële nga def numéro bi ñu xool dañuy def suivant boo defee suivant léegi ñi nga def mooy continuer léegi yow ñun suñu compte iPhone bi pare na mën naa télécharger Apple Store suñ compte Google pare na mën naa télécharger Play Store nii rek la ñuy tijjee compte amul leneen saa yoo defee lii ma def ñëpp ba mu jeex rek da ngay am comme compte normal te doo am ci benn jafe-jafe léegi dañuy dem télécharger benn application benn kii ISO maanaam benn bu compte iPhone ñu wan leen ne compte bi mu ngi télécharger léegi maanaam pare na normalement amatul problème parce que dafa yéen techniciens yi bu ngeen bëggee tëjee compte ak yéen ñi nga xam ne gars yi dañ ciy liggéey ki for appareil ki nga xam ne dafa tombé ak iPhone bu beesam bu ko ubbi boo ko nangam mun naa def liggéey pour mu tëjee compte am amul problème léegi ñu bind fii tey xasida ñu essayé ko ñu defal benn application benn ISO boo xam ne ci iPhone lay dox ci compte bu ñu doon créé léegi nii kon gars yi TMS la ngeen partagé vidéo bi baax a baax ngir ñu mën a yëg suñu bopp ni tamit comme ni ñuy jàpp ci liggéey bi ngir yéen ngeen di comprendre action yi ñun tamit ñi ngeen man ci jàppale ñu rek mooy ngeen ñuy partagé di ñu ko aimer ba pare di commenter di ñu wax ëpp na mbaa yées na ci nañu mën a ànd ak yéen liggéey bi normal fii nag dafay laaj sa mot de passe comme ni nga ko waxee ne iPhone day laaj mot de passe lu bare ngeen sa mot de passe rek daal di def connecté su dee da nga am empreinte digitale nag empreinte digitale ngay teg rek mu daal di télécharger moom am complication gis ngeen jël na application bi ñu ngi koy télécharger ñu dem ci bureau bi ñu xool gis ne mi ngi dox commencé na télécharger jeexee boo ubbee rek mu ubbee ko nga mën a jàng see xasida boobu la ñu ñëwoon ak yéen CMS la mooy communication multiservice ngeen jàpp ko bu baax a baax loolu boo ko bindee ci YouTube bi rek mu ubbee ko communication multiservice saa yoo ko bindee ci YouTube rek ñun ñooy ñëw suñu chaîne bi moom mooy ñëw ngeen abonné wu ci après ngeen partagé ko ñu leen di ziar baaxul leen di leen jaajëfal di wax ba beneen yoon incha allah comme ni leen ko toppee na ñëw ci modèle yi na ñëw ci mboolem lépp mais loolu mi ngi dépendre ci yéen ak seeni commentaire ay ni ngeen di doxalee ni ngeen koy bëggee rek kon jaa ngeen jëf boobu la ñëwoon ak yéen jërë ngeen jëf TMS la woon merci beaucoup.
فيك